dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombom wolof rek. ajjuma fukk ak juróom ñeenti fan rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ajjuma ñaar fukk ak ñeenti fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppook juróom ñaar fukk ak ñaari fani lolli bokk yi bàyyi xel seen yëglekaay bii di Sabadombom asalaamaaleykum. xibaar yi ak Serigne Saliou Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi lubalug ñeenti tam ñeere ja ca Trésor àttekat juróom ñetteelu néeg bi teelu na ñaari saytukat yi di Abdoul Aziz Diop ak Mouhamed Ndiaye ñeel lu ñu tukki Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine njiital kudis ak ñi mu àndal jamono yi yëpp ñu ngi yëngu ngir dal am ci ëtt politique bi waaye moom jàpp na ne njiital réew mi mën naa gën a jàpp ci indi ak dal su leeral lool mbir mu jëm ci ñetteelu kayam gi ku seetlu mbiru njuuj njaaj gi ci jàlle wax gi mujjee rek di nga xam ne yoonu réew mi daa tëddee njaaxaanaay kàddu yi la jëwriñ ji yor yoon yëkkati di maître Malick Sall yii ak yeneen mooy doon tënkum xibaar yi bu ngeen taaxeerloo nes kiis nu dikk ak yéenti yaatal gi Dame Diop Satuba moo nekk ci xarala gi. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yi yéen ñiy bàyyi xel seen yéelekaay bii di Sabadombom xibaar yi dañu koy doore ak lubal ga ca Trésor ñaari saytukat yi ñu ci tuddoon di Abdoul Aziz Diop ak Mouhamed Ndiaye téye nañu leen ca ndungu siñ dañu ci teelu soxna Ndeye Awa Guèye. àttekatu juróom-ñetteelu néeg bi teelu na kii di Abdoul Aziz Diop Samba Koppar ba woon bu Mbàkke atum 2015 ba avril atum 2021 ak Mouhamed Ndiaye Samba Kopparu Ndar ci diggante 2020 ak 2021 ci biir luubal gu toll ci ñeent yoxos juróom-benn tamñareet ci koppari njéeméer gi ci noonu Abdoul Aziz Diop ñu ngi koy toppee lu toll ci ñaari tamñareet yu teg lu ëpp ñeenti tamñareet ci sunu xaalis di Libération Online fësal mu xam la it ne Mouhamed Ndiaye ñu ngi koy toppee ñaari tamñareet yu teg lu ëpp ñaari tamñareet séddalikoo ci lu ëpp ñaar téeméer ak ñaar fukki tamñareet ci koppari yi génn lu ëpp benn tamñareet ci saytu sàq yu amul ak lu ëpp juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci tamñareet ci ay yónnee yu amul firnde ci doxalinu Sika jaajëf soxna Ndeye Awa Guèye junjoon nañ leen ko ci bopp bi moom ak naataangoom yi mu bokkal ko dis ñoo ngi lijjanti ay weer a ngi nii nu ñuy def bu mën a am jongante gox-goxaan yu ànd ak dal waaye sunu sukkandikoo ci li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine xamle mooy ne njiitu réew mi mën naa gën a jàpp ci yombal dal gi su nangu woon a leeral lu jëm ci mbiru ñetteelu kayam gi Dame Bamba Dieng lañu ciy àndal. su dee ndeyu sartu réew mi day ga ngir ñu yemale ñaari yoon yi nit mën a nekk ci bopp réew mi bépp njiitu langu politique daf ko war a nangu te yem ca loolu mooy sama gis-gis ci ñetteelu kay gi léegi nag ngir mën a dalal ëttu langu politique gi njiitu réew mi leeraloon mbir mi bu yàgg moo gënoon di li njiital ki dis xamle ca jataayub yoon wi ca RFM moom Al Amine jàpp na ne Macky Sall dafa war a delluwaat ca la mu waxoon ba ñu ko njëkkee laaj ci ñetteelu kayam lu mu gën a gaaw nag gën a baax na wax la mu waxoon ndeyu sartu réew mi mayuma may bokkaat ci jongante atum 2024 yi di ñëw su ko defee dal gi dina dellu siwaat ci langu politique gi niki li ñuy faral di waxaat du bari wax te nun waa kudis li fi xewoon ci lu jëm ci sart bi dabaat nanu jàpp naa ne li gën mooy mu jaaraat ca la mu waxoon ngir wax ji féete wet ba noppi teg ay jéego ngir bis bu kenn di jël nguur gi Dame Bamba Dieng ngir saabal. jaajëf Dame Bamba Dieng nu wax ci lu soxal pekkalu ngóor jigéen ay jàmbur sàkk nañu ngir ñu rocc seeni tur ca këyit yi ñu jébbale ca ngombalaan ga dañu ciy teewlu Serigne Mor Mbaye ci ni mu gën a yaatoo. gaaralug sim wi pekkel ngóor jigéen jébbale nañu ko démb ci càkkutéefu fukk ak ñetti jàmbur ci njiitalug Mamadou Lamine Diallo moom mi xamle woon na démb ci janoom ak taskatu xibaar yi ne dinay jot ay woote ci nit ñi ñu di ko tere taxawaay bi mu am li firndeel ni ñi taxawal mbir mi ñu ngi leen di xoqatal ci noonu la ñuy nàndee li waral ñenn ci jàmbur yi àndoon ci xeex bi sàkku ngir seeni tur bañ a feeñ ci kayit yu ñu jébbal Moustapha Niass dara du nu bett di kàddu yi Oustaz Makhtar Sarr yëkkati bokk ci mbootaayu ko ànd sàmm jikko yi
moom mi waa Seneweb jot la santeel gëm na ni sémb wi dina dis loolu te sax ñoo ngi xaar ay nit génn ci mbir mi waaye oustaz Makhtar Sarr xamle na ni du mës a deltu ginnaaw su fekkee ni sax benn jàmbur moo ci des dina nu wéyal sunu xeex xam nañu ni ñépp mënuñoo dékk xoqatal yi ni ko Mamadou Lamine Diallo defee te ci waxtu yi mënuñoo jël benn dogal ci lu jëm ci jàmbur yooyu bëgg a génn ci xeex bi taxaw nañu temb di xaar bisu wétt gi di lu mu tëje ay waxam seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb kom jaajëf Serigne Mor Mbaye xewu joxante lenge diggante Serigne Bassirou Gueye ak Amady Diouf amal nañu ko démb ci alxames ji ca atu àtte bu Ndakaaru Serigne Bassirou Gueye ñamu bokkaloon liggéey bi ndokkal nañu ko waaye itam layookat yi bëkki néegi àttekat yi ak ñoom seen posewu na ci moom itam gërëm njiitu réew mi Macky Sall ay naataangoom ak njabootam gi ak ñi ko jàppale ñëpp. maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñi fi nekk ñëpp di fi jiital monsieur le président du conseil supérieur de la magistrature kóolute gi mu am ci ñun ba bàyyi ñu fii juróom-ñetti at ak juróom-ñetti weer santaat ko ñaari yoon ci kóolute gi mu am ba indi ma foofu ci wetam jàpp ni xëy na mën naa am lu ma ko xelal ci wàllu yoon di sant ministre de la justice ak ministre de la justice yu ma liggéeyam loolu yépp nga xam ne ku ci ne cofeel lañ moo amul suñu diggante ak jàppale ñoom ñépp amul kenn ku des di sant aussi monsieur Lassana Diaby Siby nga xam ne bi ma nekkee fii procureur pendant 8 ans et demi wan na ma cofeel wan na ma oyof am na ñoo xam ne xamuñu ni sax procureur Serigne Bassirou Gueye am na kilifa bu tudd Lassana Diaby Siby ndax loo mën la wóolu naa la wóoluñu jàppale ñu dañu defal maa ngi sant aussi ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal loolu muy magistrat yi ak ñi dul magistrat ak sama waa parquet jigéen yi comme góor yi chauffeur yi garde corps yi personnel nettoyage avocat yi ñépp ñi nga xam ne ñu ngi leen gendarme yi policier yi ak ñoom ñépp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm comme li ma leen wax léegi nag sant moom dañuy wax wàññi boo gis am na jàppal diw am koo xam ne dama koy gërëm nga xam ni dafa naa bu ngeen xoolee magistrat parquet yi xam ngeen ne ay jongama fi nekk waaye bu ngeen bëggee xam ci ki may wax ñii da ngeen di seet seen jongama ngeen multiplier ko par 1 milliard de milliards soo ngeen ko defee di ngeen xaw a séen moom ni mu mel ma koy sant ci jàppale yi ndax juróom-ñetti at ak genn wàll nga toog fajar nga jóge sa kër guddi nga fay delsi foo toll yaa ngi si téléphone loolu moom mu toog téye xale yi téye kër gi dama ko ci remercier te da wax na nag jot na nag ma dem xaw ko jàppale tuuti maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant di wax ni ñi nga xam ne ñu ngi jooy ak yooyu seeni larme na arrêté xam ni fii dañu sorente rek mais après dañuy continuer ci yeneen anam maa ngi gërëm Amady Diouf sama mag te moom war a sama remplaçant di wax ay témoignage yu baax yu mu yàgg def ci man seereen naa ko nit ku baax la nit ku gore la mais nit ku am xam-xam la nit ku dëggu la nit ku jub la nit ku bëgg lu rafet la li tax ma kontaan nag ci moom mu remplacé ma mooy liggéey bu toll ni bii ñu liggéey ba pare war koo teg ci loxoy koo xam ne dina yokk lépp gën a baax lépp gën a rafet lépp gën a jekk loolu moom dafa nekk mbégte muy bànneex bu leer ci man te loolu moom laa fiy bàyyi moo tax maa ngi koy gërëm te di ko ñaanal yàlla mu may ko wér jàppale ko defal ko ay xéwal yu bari loolu daal daa xalaat ni xëy na waroon naa ko mën a wax Youssou xaw ma mat na wala matul merci. nu wéyal ba léegi ci xibaar yi mbirum njuuñ jaaj ci jàlli waaxi laamisoo ci Sénégal yoon wane na ne moom na boppam kàddu yi la jëwriñ ji yor yoon yëkkati démb ci alxames ji ñaari jàmbur yi ci laale ñoo lëmbe réew mi jamono ji soxna Ndeye Awa Diop. njiitu yoon ji def na ab taxaw seetlu ci biri kilifa mi am bàyyi déggandiku donte waxu ci lu leer Sénégal dañoo baaxoo wax te xam nañu bu baax ne seen àq ak seen yelleef jox nañu leen ko ba mu mat sëkk yaakaar naa ne ku ñuy topp ci mbir mu mel nii ba noppi jox ko pirteg ndéggandiku 3 weer day wane ne yoon ñëpp la fi nekkal di li Malick Sall fësal ci RFM
kilifa gi xamle na ne ci kanamu yoon amul kumba am ndey ak kumba amul ndey ñëpp a war a bokk ni ñu leen di taxawoo di jëwriñu yoon gi xamle. ñiy wax ci mbir mi yoon a ngi ci déglu nañu leen ni mu waree am nañu bàyyeeg négandiku ndax ñoo ko sàkku te it am nañu li tax ñu jox leen ko ña ca des ñu ngi ci yoxoy yoon di mu tëjee mu nekkoon seen naataango Ndeye Awa Diop ngir saabal. jaajëf soxna Ndeye Awa Diop kon loolu moo ndar keppe xaaj bu njëkk bi bu ngeen taaxeerloo nes kiis nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk wi. xibaari bi ci réew yi ak saabal tomb kom. jaajëf Dame Diop saa Touba ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi bitim réew yi di ci ànd ak Serigne Asbil Kane Serigne Asbil Kane asalaamaaleykum ginnaaw bi ma la nuyoo di la dalal jàmm di la wax ne namoon nanu la ana fooy doore xibaar yi bitim réew yi. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Saliou ñoo ngi lay fayub nuyoo bu baax a baax di la wax it ñoo la raw lool. kon xibaar yi biti réew yi dañ koy dooree ci réew Mali réew yi lekkatooy àdduna si ñaawlu nañu dikku kippaangoog Wagner ci réew ma. ci ab saabal bu ñu ànd Canada ak fukk ak ñeenti réew yu Europe bokk ci ñoom France jàpp nañu ne dikku kippaangoog Wagner du def lu dul yokk yàqute ci tolluwaayu kaaraange gi ci Afrique sowu jant ñu ngi ñaawlu Russie mi ñu dugal ci yëf yi teg ci di sàkku ci Mali ñu delloo si nguur gu dëppoo ak ndayu sarti réew ma. dañuy jeexalee xibaar yi bi ci réew yi ca Amérique njiitu réew ma woon Donald Trump sàkku na ci alxames ji ci ëttub àtte bu kawe ba. ñu nag joxe way ndere wi ci kuréelu ngombalaan nga war a leeral ak laaleem ci congu gay farandoom amaloon ci juróom-benni fani janvier ca Capitole layookat yi borom alal ji fare ca sa république yi sàkku na ci ëttu atte bu kawe ba ca réew ma mi ñu dakkal dogal boobu ëttu dabu gi jëloon ca ndorteelu décembre te doon dàqoon ay pexe ci téye mbóot yi làqu ci këyit yu yàgg ya ca njénneel White House. kon sëñ Saliou lii moo fi ruuse woon ci xibaar yi biti réew di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem ñuy topp ci xibaar yi. di la jaajëfal bu baax Serigne Asbil Kane di la ñaanal kenn lu jàmm kon nu jàll ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu di seen wëpp wii dina xel yi Dame Diop saa Touba nga may nu xalam. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi. xalam gaangoog seen wëppoo na xel yi nu ci ànd ak Serigne Modou Niang saa su ne Serigne Modou Niang asalaamaaleykum ginnaaw bi ma la nuyoo di la siyaar di la dalal jàmm bu baax ana tey lan nga indil waa Saabal. waaleykum salaam Serigne Saliou Ndiaye maa ngi lay fay nuyoo te di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabal yi ak seen wëpp wii di ne xel yi Serigne Saliou Ndiaye ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy. saaw am na ñaari saaw ci wolof waaye gannax am na ñaari gannax ci wolof am na nag ñuy wax ginnax saaw bi ci jëkk aw rab la woo xam ne ginnaaw gi day am ay dëkk moom la wolof di léebu naan mar ngaraw bu la taxee maf ñaandu saaw loolu liggéeyte ren ba déwén ak teg lay jar maanaam saaw ginnaaw gi ay dëkk la am ñaareelu saaw bi nga yor lu mel ni suukar wala yu demee noonu nga di ko dox muy saaw di tuuru foo jaar rek mu def ak saawaan loolu saaw lañ koy wooye li nga yor mi ngi saaw kon ñaari saawa ngoog gannax wala ginnax ñaar yëpp la ñuy wax genn gi ci am ndox lay ne ndox mi tey dafa gannax dañuy wax ni géej gi tey dafa gannax beneen gannax gi mooy koo xam ni maanaam mbër la moo xam ne ñëpp a ko man wala
gone goo xam ni ñëpp a ko man nga xam ni moom la gone jàppee ak gannax moom la gone jàppee ak gannax wa mën naa nekkit bar goo xamante ni si bari yëpp a ko man mooy gannaxu bari yi daal kon ñaari gannax a ngoog waat yooyu nag Baye Cheikh Daaru Italie tekki ne ko ñu ngi koy jaajëfal baax a baax kon sa ñaas bi lu ñëw ci waatin fi bàyyi tey muy lan mooy mburtu ak mburtaan dafa am ci wolof mburtu ak mburtaan lan moo leen wutale aci boog gaañi na xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel. ay ca kon mi ngoog na xel di ko jaajëf lu baax moom Serigne Modou Niang jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo buural xibaar yi cant ak ngërëm ñeel na mboolem ku doon teelu di jaajëfal barki jàppoon ci liggéey ba mu yemb Dame Diop saa tuba moo newoon ci xarala gi soxna Xadisa Njaay ci lotaabe gi mën ngeen a wéy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokko yi ñetti wa saabal tomb kom jërë ngeen jëf yàlla jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ay ca kon nu yendu jàmm. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp saabal tomb kom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof.